asalaamaaleykum mbokki Sénégal di waxaat rek ci sama Kees Tekki 383 maa ngi ci wax ci affaire budget bu Moustapha Ba di présenté assemblée nationale di wax rek ne man jàpp naa ne yëfu tàppale la parce que ñetti mbir yoo xam ne waroon am defuñu ko. xam ngeen ne daaw waxoon naa ko Amadou Ba bu mu jaaree foofu discours de politique générale ma ne ko mais yéen jàpp naa ne seen budget bi di ngeen yokk njëgu courant fii ci Sénégal ñu ne ma non loolu du am ñu voté leen budget bi fin 2022 2023 ñu yokk courant bi kon nag waxuñu dëgg député yi. ñaareel bu ñu demee ba ci biir pétrole bu ñu doon wax ne 53 milliards nañ ci am ci recette ñëwul moom fi ay émeute au mois de juin loolu yëpp am na ay conséquences ci budget bi kon nag dañu waroon def lu ñu wax loi de finances rectificative andiwaat ko assemblée nationale defuñu lool. ñaareel bi ñu doon wax ni dañu am 10% wala 8% de croissance économique fii ci Sénégal 2023 amuñu loolu ñu ngi ci 4%. kon nag loolu moo waral ne ñii budget bi fuñ ko teguñ ko ci yoon teguñ ko ci dëgg moo tax man mënuma ko wote di wax rek ne Ali Kalaj bi yàgg naa di ko wax gouvernement bi régime bi mi ngi yoreel entreprise sénégalaise ñoo xam ne def nañu seen liggéey ba pare au moins 1000 milliards de francs CFA lu jëm ci entreprise travaux publics yi ay 500 milliards ay hôpitaux yeeg université yeeg PME PMI te loolu mooy tey koom-koomu Sénégal fu ñu jëm nii ak lu ñu voteel ak budget bi suñ ko voté ak Fonds monétaire international lu mu leen imposé ci 166 milliards yu ma leen di jox booru mi-décembre kon nag yëf yi dina yokku su boobaa nag comme ni ma ko doon waxee rek njëg yi jël nañu ascenseur Amadou Ba sénégalais dinañu préparé wu ci loolu moo tax ma ne lu ëpp solo ma di ko laaj Moustapha Ba ak Amadou Ba nañu jox plan boo xam ne dinañu fay les 1000 milliards yu may wax noonu loolu laa wax ci sama Kees Tekki bi di leen gërëm di leen sant ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah